bon salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa RTT TV salaamaaleykum waa sama gars yi ci kaw ak Fane bi si waa dañuy doon madame nan la demee sax. yàgg ak sëñ Assane président Thiaré bi ñu ngi ziar dama yëpp. nga xam ne jour bi moom yàlla doon jour bi jël si jour bi yàlla na si indi bi ñu sekk en sekk bi tam. bon Lebou Ndoye ba benn jeune la rek bon buy def formation professionnelle boo xam ne couture de restauration donc créé benn centre de formation boo xam ne couture de restauration dañ ci def jàngale ñëw di ci jàngale toog donc kooku moom mooy Lebou Ndoye. voilà centre bi mi ngi nekk Thiès en face lycée Malick Sy nekk donc boo laajee complexe Lebou Ndoye nekk en face lycée Malick Sy ci nit yi boo duggee YouTube tamit duñ ko fa fekk. bon Lebou Ndoye aussi styliste la donc man profession stylisme la styliste moom la ma jëlee dee comme ni ma ko waxee gars yi fële kër Pala Dore fii boo amee 80 ans défilé boo am fii Sénégal suñu mooy dama di participer parce que amul la am te mu xam naa ko te am naa ci yëg-yëg bon défilé moom mooy annonce moo defoon keroog daf lay ubbi en même temps dañ ci am ay relation yu bëri en même temps di nga osé pour di def création si sa atelier di nga osé di sol loo xam ne nit ñi aussi tamit seen ko dina bàyyi xel avantage yu bëri ngi ci développement. Thiaré moom sama koñ la woon sama koñ la woon sax laay wax sama koñ la woon donc loolu moom suñu yëf la dinañ ci participer jàpp ci dinañ indi collection jaar yoon présenté ko ba pare jàpp aussi tamit si organisation bi comme ni ko gars yi waxee rek dañuy ñëw ci loxo bi ñëwaat ci beneen loxo waaw. gis nañu défilé bi passé bi amoon promenade Thiès nga indi thème bu doy waar mën nga ñu dikkalaat ci thème boobu parce que bëggoon nañ occasion waxtaan ci ak yow. waaw bon keroog dafa xawoon xat nag moo tax ñu bëri jotuñu ci def ay débat mais dañuy doon 3 thèmes yoo xam ne thème la boo xam ne même le président de la République dafa soxla muy lutte contre l'insalubrité mbalit mi nekk Sénégal yëpp ñu ñuy fexe ba développé ba dëkk bi set. deuxième bi non à l'immigration clandestine la te li boo xam ne booy dem ci gaal geeg yooyu nit ku àll ak tomb loolu la ñuy si kii. troisième tëli bi agressif dëkk bi dégg na bëri agression donc ñu def acte à la violence boo xam ne pour agresser biir dëkk bi dañ kooku ay messages yu ñu war a lancer rek chaque instant tëli boobu dafa war a génn nit ñi bàyyi xel keroog dafa xatoon nag moo tax jot def yenn détails kooku moom dafa war a am parce que message défilé création moo tax ñoo def ndax boo xam ne nga ñëw sa benn tenue daa mi ne ñëw présenté ko kooku ñëpp dañ koy ñëw mais il faut nga def loo xam ne su génnee rek tàkk nit ñi naan boobu noonu moo la yóbbu fu nekk parce que création lañu wax il faut nga créer loo xam ne nit ñi dina leen impressionné di leen ñaan aussi tamit 3 tenues yooyu mu bañ a bokk sama collection su ma ko mënee présenté aussi tamit nit ñi gën ci am idée ci loolu parce que sensibilisation boo xam ne nit ñëpp ko soxla le 15 moom kooku moom ñu ngi ciy liggéey bi sa commencé na sax d'ailleurs liggéey sax avant ngeen ñëwee ñu commencé ci liggéey bon dinañ fi dul doy waar loo xam ne dina yee nit ñi yee koñ bi yee waa koñ bi yee aussi organisateurs yi ñuy organisé ñu war ne défilé de mode chaque instant dañ ko def parce que luy avancé loo apprenti tailleur yi parce que booy dañ ciy def ay jàngat man déjà am na ñu may woo nii ci suuf ni ma doon woo ci suuf di ma laaj ndax waa bëgg participer ci défilé Thiaré bi ndax dina mën leen leen dugal am na ñu bëri ñoo xam ne ñu woon la laaj mën leen participer parce que défilé daf leen di ubbi ba pare diñ ci jëlee idées yu bëree soo xoolee suñu défilé le 24 décembre booy yi ngi doon kaas nañ ko def compétition nañ léegi mën na leen non bu leen dugg ci ay compétition parce que défilé dafa am lu mu laaj te boo demee ci compétition haut niveau la comme ni ñu koy waxee suñu ciseau d'or bi taxaw gauze ciseau d'argent bi donc kooku mooy compétition ciseau d'or mais lépp loo xam ne quartier da koy organisé ak ay regroupement ak ay association compétition jarul bu koy am parce que compétition bi tout compétition la rek mais nit ñi li ñu fay def lépp ko baax mais aussi dañuy ciblé yoo xam ne man su ma toogee si bi dinaa xool loo xam ne yow xaalis façon di xool wala présidence bi xool wala doogu di xool te mën na ko gis li may préparé ko xam naa ko après naa bàyyi sama collaborateur Pape Seck doon leen ci tuuti quoi may leen ci tuuti mais création daal lañu def dinañ mën ne dinañ waa Thiaré comme Thiaré sama koñ la moom il faut ñu mën leen benn collection boo xam ne bu doy waar la boo xam ne nañ ko fi génn organisateur bi aussi di ko wax ne di ko encouragé def li dafa métti trop mais comme dugg ngeen ci nii ba commencé gi nañ foncé rek ñëpp nañ ci jàpp man moom sama loxo dina ci ñëw sama doole dina ci ñëw samay tën dinañ ci ñëw bon di woo képp nag ku nekk complexe Lebou Ndoye sama élèves yëpp yéen a ngi vacances yéen laay waxal élèves parce que 160 élèves ñoo ngi vacances yéen ñëpp dama bëgg ngeen ñëw ci défilé le 15 ticket bi cher 2000 francs la VIP 3000 francs loolu moom c'est simple pour commencer man dinaa maye 20 tickets yoo xam ne 20 élèves yi njëkk a ñëw si école ñoom laa koy jox ñu ñëw si soirée waaw bon bu la neexee ñu def fi adresse boo xam ne ku bëgg ci fii si koñ bi ñu war a ñëw si défilé noonu bon mën nañ collaborer ak suñu coordonnateur Pape Seck bon comme pratiquement moom fi nekk loolu bu bàyyi ko ticket yi ku ma laaj ticket mën na ko demal ci parce que du jaay merci waa aussi suñu télé bu ñaawal bi RTT TV bi
directeur commercial bi Khadim Souare yow kenn mënu laa fay. Pape Seck même chose président moom Seck aussi ñu ngi lay ziar lu bëri donc suñu président Assane ñu ngi lay ziar di la wax bon courage Goz même chose di woo ñëpp nag képp kuy fan si Lebou Ndoye rek nga ñëw le 15.